ñi ngi sàkku ñaar ñi ngi sàkku ñaan ak taxawaay ci procès imam Ndaw. imam Aliyu Ndaw dafa bokk ci kenn ci borom xam-xam yi nekk imam nekk sëriñu daara di borom xam-xam di ab yeetekat di ku baax nag ku baax ku sell ku yiw ku ñàkk caaxaan ku kenn xamalul dara lu ñaaw kenn mësu ko dégg ci lu ñaaw mbaa lu doye bi amul lenn lu ñuy tere ñu gis ko ci moom te mag la itam moom lañ fi tëjoon presque ñetti at ñaari at ak weer yu bare jiiñoon ko fi wàllu terrorisme ñu àtte ko ne gis nañu lañ ko doon jiiñ ndekente dara amu ci ñu ne financement terrorisme ci ndoddam ñu xoolaat ko ne ba tey yooyu dara amu ci ñu bàyyi ko depuis 2018 woowaat nañ ko lundi bii di ñëw le 28 pour dekkalaat projet boobu nee nañ dañuy defaat appel parce que gis nañ ne àtte bi daal amuñ ci satisfaction dañ ko war a xoolaat ci koo xam ne yaa ko àtte ba noppi ne lii ñu koy tuumaal gisoo ci dara nga ba ko mu dem ginnaaw ñetti at nga séen ko mu bokk ci combat wu ñiy xeex góor jigéen nga woowaat ko loolu am na lu muy tegtale ci ñi am xel waaye loolu taxawaay biñ ciy sàkku mooy ba mu amoon bu ko raw lañ ci soxla ndax nit buy fowe da ngay ute ay poupée nga di ko fowe mais doo fowe ay imam justice nag li tax amatul benn gëdd ci réew mi mooy niñ koy fowe mooy ku la neex rek téye ku la neex bàyyi loolu ay caaxaan la loolu du doxal am réew li ma ci xamaat tamit mooy xel mu dal nag lan ci am parce que man li ma gëm mooy gis nga nit ku baax boo koy fexeel la nga koy fexeel yàlla na baax wallahi alazim nit ku baax boo koy fexeel ñaanal yàlla la nga koy fexeel yàlla na baax benn du ko dal te dina këppwaat sa kaw te insha allahu taala ni ñu gëmee ne dara du ko ci fekk ndax xam nañ ne taxul dara waaye nag loolu dafa jaadu jullit yëpp xam ko xam ne ñii ni ñuy fawee justice bi jaaduwul en tout cas nit ku baax la nit ku yiw la jàngalekatu alquran la yarkat la kuy teeti nit ñi jëmaleen ci njub ak mbaax la bu ñu ko bëggee fawee nag nañu essayer ñu xool li ma gëm mooy nit ku baax ku ko fawee da nga ko gis loolu laa gëm mooy sa àddina moom jàmm fa nga koy dalee ñàkk ba faw te la koy xañ yàlla dong lay doon nag ndax yàlla moo bëggul tooñ ittaqi da'watal mazlumi fa innaha laysa baynaha wa bayna allahi hijabun yàlla nee na moytu leen ma ñaanu ku ñu tooñ nit bu ñu ko tooñee ba xolam yëg ko lu mu ñaan yàlla def ko te nag dañuy tooñ nag su ko defee ñu ngi ñaan ñëpp ñu ku ci mën a taxaw nga taxaw ci loo mën ñu gunge ko ku ci am ñaan goo xam ñaan gu baax nga ñaanal ko yàlla mu muccal ko ci pexe noon yi ak pexe saay yi ba nga xam ne duñ am accès ci moom ba lim bëgg a liggéey ci diine ji mu liggéey ko ci diine ji